man la Siteu taalibe Bamba lu xew Sénégal moo xewle Sénégal mooy ñun ñëpp la du kii du kële du Siteu non lu kenn mën ñaar moo ko dàq waaw kon tey nañ ñëw ànd ak ñi nga xamante man pare naa pour ànd ak waa bec.sl information yi nag dafa yomb c'est point képp koo xam ne bëgg nga ci dugal ci information yi si suuf boo duggee nga tàppi Siteu di nga dugg jeu bi nag c'est point waaw koo duggee boo perdee premier jeu da ngay rembourser sa xaalis di wax ne na ñëpp ñëw ñu àndandoor Sénégal ca kaw ca kanam ah. Baye Fall bi yaa doon ñaax ndaw ñi ngir ñu dem liggéeyi bañ a bëgg lu yomb kon suñu la gisaatee tey ngay publicité Clickbet muy maanaam pari foot su mu juumul parce que man xamuma si lu bari mais say message daf doon nekk loo xam ni ndaw ñi dañ si doon jàng ba tax na ndaw ñi nga xam ne ñi ngi doon def agression ñii di sàcc wala ñi nga xam ne dañoo toogoon bëgg lu yomb saa bu ñu ko déggee rek dañuy def tout ngir jéem a dem fas jom pour liggéey donc bu ñu gisee benn affaire boo xamante ni comme ni ñu gisee artistes yëpp di ko def am na artistes yoo xamante ni ñoom ñoo neen duñ ko publicité parce que bëgguñoo jàngal ndaw ñu ni ñuy carte ak yenn influenceurs yoo xam ne tamit nee nañ ñoom duñ ko def te yow ndaw ñu bëri dañoo nekk sa ginnaaw di la bëggee kon soo demee bay publicité loo xamante ni tey jii nii bu ko xale yi tàmmee donte xale yi tàmm nañ ko muy affaire Clickbet xbet xeet yooyu yëpp benn la nga doon koo xamante ni royukaay la dina bëri loo xamante ni tey jii nii di nga ko yàqaat ndax xale yi tamit dañuy dem xooli lan mooy Clickbet jéem a def ñoom tamit di jouer xbet te yaakaar naa ni loolu waroo koo digal benn ndaw dëgg la nag sa engagement ak sa position yow yaa xam lu tax nga jël ko te publicité la te defe naa ni defoo ko si gratuite dañ la fay pour nga def ko kon Siteu waneel exemple bi nga doon wane bañ di won ndaw ñi li nga xamante ni mooy wàllum carte ndax jamono ji xale yi liggéeyatuñu wala sama classe gi buñ xëyee war a dem liggéey ñu ngi toog xool naka la ñuy jàppee naar bi xaalis bu ñu am def ko si talatuñu dara te loolu defe naa ni du métier Sénégal nag dañoo tàmm benn affaire boo xam ne soo ko waxee liñ lay njëkk a wax yow dimbaluñu dañuy carte wala dañuy def lii ni ku nekk am nga choix def ko mais lu bon moom kenn mënu koo baaxal kon donc mbër defe naa ni li nga def ni njuumte la ci sama xalaat ndax mosuñoo gis Siteu di publicité affaire carte toujours mi ngi ñaax ndaw ñi man loolu rek laa amoon li nga xamante ni jàngal naa ko ci publicité bii nga def muy Clickbet ndaw ñi waruñoo roy ci yow pour xam naka la ñuy dem pour xool code pour carte ndax carte baaxul. gars yi oto bi ngeen gis nii muy benn oto boo xamante ni dañ ko sàcc Dakar la xewe waa ji nag sàcc oto bi police yi di ko topp comme benn film mu topp ci mbedd yi di dawal defe naa ni yàq na yenn bagage yu bari ak ay oto yoo xam ne mbëkk na leen ba ni ngeen gisee oto bi nii fi mu mujjee nee nañ nag du benn waay kese ndax waa ji dem na benn instant muy forcé mu jigi gars yi dañ ko topp ba toj oto bi boo xoolee sax vidéo bi dama tëj son bi mais yaa ngi dégg ñu naan génnal ñu jël sa bakkan ndax yàqal nga ñu lu bari oto jàmbur la sàcc jaar ci digg mbedd Ndakaaru yi moo policiers yi ñuy dàqante ba gis ngeen oto yi bi nu mu yàqoo xam nga ni lii dara gën koo ñaaw ci ñoo xamante ni ay magi jëmm ndax waa ji gis nga mu génne si oto bi ni ngeen ko gisee nii magum jëmm la sàcc oto jàmbur di daw te leer na leen ni yow risque ngay def di def lu la neex kon nag lii mooy li ma doon wax rek li ma tëjee si vidéo bi boo tollee ci jàng métier wala jàng nga war a dem jàngi doo ko def di reste toujours rek bëgg maanaam xaalis bu yomb noo war a sàccee noo war a agressé te xam nga ni waa ji lor na borom oto bi lor na ko te léegi oto ni ñu koy sàccee comme c'est pas possible da ngay dégg koo xamante ne xëy na ni sama oto dama koo gaaree ñu jël yóbbu ko ak oto nu nga xamante ni nu mu toll waxuma la moto nga ñëw sàcc ko dem vraiment lii lu ñaaw la te ñi nga ñaaxaat na gars yi gën a vigilance ci seen oto yi nga xam ne ñu ngi koy gaare tey suñu police nañu gën di contrôler ndax bëri na ci ay moto ak oto yoo xamante ni
ñi ngi daw si télé bi te ay oto sàcc lañ te loolu tegawul fenn. gars yi ñu jeexal ko ak Mabo muy No Face. J'espère que ça fait presque une semaine wala 2 semaines ci bu mu génnee son Idda son bi nag mu bett ñu bëri ndax am na ñoo xamante ni foogoon nañ ni No Face bu ñëwee day nekk di dàggasanteeg Mia mu nekk ex jabaram mais bu mu ñëwee daf koo tagg ci son bi nag am na critique positive am na critique négative am na si ñoo xamante ni nee nañ yow naka nga mën a fase sa jabar 3 yoon nga def ko lu métti ba pare di ko tagg di gars yi naan dëmu rey la jaale la ñu bëri nee nañ sa waay lu mu def gamu ko ñeneen ñi tamit ñi def na affaire góor yàlla dëgg ba sax am na si ndaw soo xamante ni si internet bi publier na wane benn photo Mia ni jëkkër ji moo ko def lii da ko doon dóor affaire yooyu noonu ba da doon dem si yoon ba sax waa ji muy No Face Mia ñaan na ko baat mu daw dem États-Unis te Mia maa ngi ko doon dégg muy wax mu ni ci islam tas nañ mais ci civil lañu des ñoom ñaar te photo bi man bu nga ko gisee comme ni nga gisee nii man gisuma loo xamante ni day wane mandarga dañ ko doon dóor lu dul xanaa peut-être mën naa am des fois li ñu naan ay feebaru guddi am na ñoo xamante ni dañuy am ay feebaru guddi seen si ñi dem ay picc ak yooyu mais ba tey mënuma ci focus ni da ko doon dóor ndax xam nga internet dafa graaw te gars yi ni ñu siy manipuler dafa doy waar mais man en tout cas son bi daal ni ma ko mën a jàngate mooy sawaay def na affaire bu mature donc nag mooy li muy wax gëm na ko wala gëmu ko loolu moom la mais lu ci mën di am daal mooy que man mënuma comprendre tamit aussi sa jabar ngeen nekkoon di ko def lu bon lu nekk di ko dóor genre je sais pas nag ci lu ñu wax après yow nga ñëwaat di ko tagg donc loolu tamit doy na waar trop son bi moom nice na trop ñi ngi naan bon ci son série la bokkoon son bu yàgg la ku nekk ak version bi ngay joxe mais lu ci mën di am No Face fu ko gars yi doon xaar moom agsiwul foofu ndax ñu bëri jàppoon nañu bu ñëwee moom day ñëw rek xam nga nekk di xasanteeg affaire yooyu noonu mais dafa ñëw rek moom njuuy gars yi ñëw carrément tagg Mia fi ñu jaar ak doomam beeg yooyu noonu yëpp lu ci mën di xew rek mooy yàlla na jàmm yàgg si ñoom ñaar ndax lañ dund daal defe naa ne ñoom ñoo ko xam ba séparation amee ñoom ñaar la te ñoo ko doon dund te sëy fu mu amee tamit tas woon naa am te ñun Sénégal yi dañoo mën di xuus si fi jàmbur lu ñu xamul di ci wax dëgg fit te leer na ma ni sama classe gu mel nii di ci wax am nañ ay problème yu rëy yoo xamante ni ñoom seen jabar wala seen famille li jëntuwuñ ko kon mbir moomu defe naa ni war naa nekk mbir moo xamante ni war nañ ci gën a mën a teey lu dul ñu wax ci li nga xamante ni waxaabul na quoi maanaam lii mën nga koo wax mu yanu maanaa bon si kiy dégg mais pas di sos loo xamante ni fekkewu ma keneen fekkewul acca les gars n'oubliez pas ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification bu vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën ko am